loolu la ñuy xaar ci sénégalais bu ne ñun citoyenneté la ñu woote don de soi pour la patrie la ñu woote amul kenn ci ñun koo xam ne lañ tax ñu sonn ñu ngi cee xaar ay weccet wala jaajëf dañuy liggéey ngir yàlla ñu ci woo sénégalais yépp ñu gën a takk suñu digg jàppale président Bassirou Diomaye Faye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo àndoon moom ci projet bi lu ne ñu daj ko ci ay ati at ñu leen di gën a woone leen nag liggéey bi tey lay tàmbali ndam amagul de fii ak juróomi at dinañu xam ndax jege nañu tuuti wala avancé nañu ci yoonu ndam am déet kon jamono liggéey lañu toll lañ doon def démb yàlla joxuñu nguur ñuy def lu ñu mën di def ay action citoyenne tey lañ ko war a gën a defati te kenn defu ko ngir lu neex président Bassirou Diomaye Faye waaye dañ koy def parce que ñun ay patriotes lañu ay citoyens lañu dañoo gëm suñu réew ci fan yi nag wala ci waxtu yi di ñëw bu soobee yàlla dinaa jébbal président Bassirou Faye ni ko constitution bi waxee dinaa ko jox proposition gouvernement mooy góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu fas yéene tabb ñu nokk ay ministre délégué wala ay secrétaire d'État pour ñëw liggéey ngir askan wi liggéey lañu wax nag waxuñu nguuru coono lañu wax waxuñu nguuru loxo yu set lañu wax waxuñu leneen ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla dinañ ko wala ci waxtu yi di ñëw ci lu gàtt dinañ ko jébbal boobule liste bu ko defee moom it mu approuvé ko ndax loolu la constitution wax Sénégal am. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen ziar baax a baax di leen nuyu ñëpp macha allah di rafet lu baax a baax seen i ngeen ñuy toppee avant ñu commencé nag gars yi xoolal like leen vidéo bi macha allah te dañoo kontaan tellement et aussi tamit apprécier baax a baax parce que boo seetloo traversé nañ ay moments yu difficile mais lépp loo gis rek ak ni ko yàlla tracé ak lu mënti am faaw nga jaar ci donc pour wax leen que ni ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom la ñu nommé premier ministre macha allah te gis ngeen discours bii nii xam nga dañoo baaxoo woon di gis ay ministres yoo xamante ni c'est-à-dire bu ñuy def dara dañuy naan suñ ma falee fii su ma deful nangam parce que président mën na maa fol à tout moment mais dañoo yàggoon a bëgg ay ministres yoo xamante ne dañuy indépendant ay ministres yoo xamante ne dañuy prêt pour xeexal réew mi di def discours yoo xamante ne day nekk lu dëgg si ñoom tey jii boo gisee Ousmane Sonko dina waxee ni nga xam ne kii li mu wax lu dëgg la ci moom te une chose ngeen xam ko tamit gars yi il faut ñu xam leen même bu fekkee sax faroo ak moom sax mais xam nga ni kii nii am na yéenewu sax defar xam nga ni kii nii am na yéenewu sax bëgg na réewam en plus tamit affaire patriotisme bi mu ngi koy dundal bu baax a baax xam nga defaa na nga fal nit ki exemple mu ñëw def discours ni dinaa nangam mais wax bu dëggoo rek da nga ko xam peu importe lu mën di xew am na ñoo xamante ne ñu ngi toog di ko xaar soit peut-être mu échec wala ñi di ko xaar naan lan la ñuy commencé critiquer diaboliser d'ailleurs sax maa ngi commencé gis ñuy critiquer naan waaw xam nga fan la ñu mën a toog ñaan ak keneen ki xaw ma Omar Samba waa xaw ma genre yooyu noonu ñu naan ay deux hommes du système ak lañ fal ak nangam pour vous rappeler que ni il faut savoir une chose Ousmane Sonko wax na ko yàgg que ni système bi nekkul ni ay jëmm la du ay nit système bi doxalin la. am na ñu nekk ci gouvernement ñu baax que am na ñu nekk ci gouvernement ñu baaxul fépp foo gis ci askan wi àdduna bi fépp foo mënti dem di gis ñoo xamante ni ñu baax la wala ñi ñu bon leen mais doxalin moom lu jub moom jub rek la mën a nekk donc il faut savoir ça bu leen di différencier ñaari affaire yooyu noonu te nag yéen xam ngeen baax a baax que ni moom ni muy waxee nii xam ngeen kii ku dëgg la ci li muy wax par exemple tey jii ni moom xam na baax a baax que ni carrière politique am dina dépendre baax a baax ci gouvernement bi. donc dina def kéemtalaay kàttanam pour réussir ko et je vous dis une chose maa ngi gis tamit temps ñu génn benn poste dem bañ falee Mary Niane maa ngi gis ñu génn benn poste mooy bi ko Bassirou Diomaye Faye doon am nu mu ko doon wax genre yooyu noonu xam naa nag affiché ci écran bi ngeen commencé gis naan gars yi yaakaar na xas dem te yaakaar tabb loolu rek bu fekkee nit nga la nga si mën a jàngatee mooy lan da nga naan segam kii de un jour ay fan si ginnaaw wala ay at ci ginnaaw am na lu mu ko waxoon. tey jii maa ngi nii fal ko kon donc suñu jëmm amul solo li am solo mooy compétence ak xam-xam bu war loolu moo am solo donc loolu moo ëpp solo foofu il faut ngeen xam loolu mais boo diggee naan yaa xam xas moo te yaa jëlaat donc loolu ban sens la am li am sens mooy lan que montrer Sénégal que suñu jëmm amul solo
tey jii boo xoolee Pastef parti bi ñu fa bokk ma te ñaan xam nga bokk si parti parce que su ma juma si coalition la ñoo bokkoon noonu te pourtant fal nañ ko donc pour vous dire affaire du affaire parti affaire dara affaire idéologie la ñu mën ko atteindre ñëpp loolu moo am solo donc gars yi loolu moo nekkoon tey vidéo bi di ñaanal baax a baax réew mi yàlla na fi jàmm yàgg incha allah rabbi yàlla na réew mi naat jàppale ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Faye incha allah rabbi mu àggale yéeneem incha allah rabbi di ñaan képp koo xamante ni sa yéene mooy lu bon wala xàjjale ay nit yàlla bu sa yéene yàlla bu mu nangu sa ñaan tamit yàlla bu mu mës nangu lépp loo xamante ne day gàllankoor réew mi incha allah rabbi yàlla na si yàlla muccal li nga xamante ne day jëmale kanam réew mi yàlla na si yàlla jàpp baax baax allahumma amin di leen remercier baax baax si na ngeen toppee dina wax que di leen abonné pour nous soutenir et merci beaucoup les amis loolu moo nekkoon vidéo bi tey